asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyoo yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam lii flash live la par rapport ak benn publicité sànq bu ma gis Oustaz Alioune Sall ma gis ko muy publier benn marche bu jullitu Sénégal yi fas yéene organiser suba ma gis nag ay imam yu bëri ñu def montage imam yu bëri wax ci publier marche bi nee nañu dañuy xeexal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaw dañuy xeex pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam tubaab yi nga xam ne dañ koy caricaturer Omar Diallo nuyu naa la ok xam nga li may njëkk a wax mooy gis nga Sénégal ku topp di wax ci Sénégal comme sama genre dañu dem ba benn instant dañu xale ne sax yow yaa am problème quoi parce que chaque jour bés bu nekk nañu indi leen bés bu nekk amin le mal est trop profond quoi c'est ça en fin de compte loolu la ñuy on se rend compte de cela quoi que le mal est trop profond xam nga Cheikh Tidiane Ndiaye leader booy wax benn instant day mel ni sax yow da nga parano wala tu as des problèmes wala fekk Sénégal moo am problème nit ñi ñoo am problème dañu wax de dëgg Idrissa Kébé nit ñi sénégalais ñoo am problème dañoo dem ba li ay mbir kenn du réfléchir sax léegi quoi kenn du réfléchir am na ñu fi nekk daal kàngam ñoom daal nañu nekk ci kanam dinaa leen démontrer le point man li may wax dama koy teg fu ci lu leer xam nga lu leer laay teg li may wax waxantuwuma te normalement je pense que maa ngi fi depuis 98 Rapadio BMG whatever donc peut-être xam nga waxantuwuñu quoi dañu wax li am ok léegi gars yi nee nañ dañu organiser marche pour xeex ñoom Macron wax dëgg yàlla est-ce que Macron seen marche yëngal na ñoom Macron ça c'est d'un deuxièmement boo leen di marche yéen arme gars yi ngeen di marché quoi le concept de marche kan moo créé mais ñoom seen concept la kan la l'islam daan xeexee marche waxuma nag ay imam mais réfléchissons quand même loolu du suñu yoon ay des histoires de marche da ngeen bëgg folklore rek bëgg siw xaw ma bëgg siw la xaw ma bëgg lan xaw ma daal la mooy seen problème man daal wax en tout cas bëgg ngeen caméra trop bëgg ngeen ku mu neex nag nga di bon yow chaque jour yaa ngi def live yaa ngi ci caméra bi Matar la Kagulaar mooy sama surnom Kagulaar ñaata année laa fi toog kenn xamul sama kanam nu mel ok nekk naa fi ay année siw Rapadio vrai siw te kenn xamul nan la ñu mel ñun man ak ñoom Iba gars yi kenn xamul donc génn nañ ci loolu waraay pour xam naa parce que xam naa gars yi nu ñuy réagir mais gars yi dañoo rek bëgg xaw ma nu mu demee noonu mais je comprends pas dañoo bëgg xew laa bëggoon wax sax dañoo rek bëgg xew ok ñu ne dañu marche wax dëgg yàlla marche yooyu ñuy def mënuñu concentré wu ci ñun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ni ñun andil nañu ko mission wam li ko taxoon na jóg Sénégal bu bëri loo xam ne c'est en contradiction mission da ngeen a bëgg marche mais marche leen pour rasulullah sallallahu alayhi wa sallam biographie am léppam ñu koy jàngale ci école yi mais doo leen marche pour loolu jamais ngeen marche pour yu mel noonu da ngeen di marche par exemple ku mel ni Oustaz Alioune Sall mais yow Oustaz Alioune Sall yow da ngay liggéey ci rajo bi xaw ma am nga salaire xaw ma amoo salaire deuxièmement Oustaz Alioune Sall yow da nga am ay daara yu bëri am nga si xaalis quoi mais ba pare yow Idriss Seck bi ñu doon saaga keroog mais moom mooy sa kilifa quoi CSE bi mais foofu ngay liggéeyee ci gouvernement bi mais ñoom Ousmane Sonko dañ leen a dàq ñoom Oustaz Alioune Sall yéen imam yi laay waxal xanaa jàng ngeen biographie rasulullah sallallahu alayhi wa sallam As ibn Wail papa yi Amar ibn al As histoire am par rapport ak ki jóge woon Yémen mooy pour mu simple quoi xilful fudul wala xilful mutayyibin jàng ngeen ko n'est-ce pas mais ñaata nit ñoo dund mais injustice yooyu ñoom Ousmane Sonko ñoom Thierno Alassane Sall ñoom juge dem ñëpp a démission ak ñeneen waxuma la xale yi nekk si gaal yi dañ leen a dàq am na ñoo xam dañ leen a dàq seen liggéey ñeneen ñu dàq leen seen réew ñoo ngi dàq xale yi ñu jël ay gaal di dem am na ñoo am seen liggéeyukaay dañu xeexal Sénégal ñu dàq leen lan mooy seen posture ci loolu lan ngeen defu leen dara
xeexu leen dara au contraire da ngeen di profiter ci système bi chaque jour ma wax leen ko aaya suratul al-Araf verset 164 qalu ma'ziratan ila rabbikum la'allahum yattaqun mais aaya boobu yéen lan la leen di inspiré am ngeen loo leen xeex Macky Sall nekk fii di massacrer Sénégalais yi Macky Sall bi nga xam ni tey ji tubaab yi nga xam ni tey ñoom ñoo ñëw di saboter Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Macky Sall nekk seen pion nekk seen marionnette ñoom ñu nekk marionnettiste yi mais Macky Sall boobu nekk def lu ko neex Sénégal lan ngeen ci wax waxu leen dara ba pare ngeen da ngeen marché yonent bi mais ñemagu leen wax et puis yéen man li ma jaaxal mooy ku mel ni ay Cheikh Omar Diagne mais Cheikh Omar Diagne ton discours n'est pas soluble dans le discours de ces imams là donc yéen lan ngeen di ut at the end of the day lan ngeen di ut gars yi dañu bëgg a siw wala amit I don't know parce qu'il y a trop de contradictions quoi moi je vois que des contradictions fexe leen ñuy jàngale Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci école yi bu da ngeen bëgg a marche leen pour loolu chrétiens yi jàng christianisme ci école yi mais dañuy ñëw ñu ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo gën di mindeef école yi ñu ñuy jàngal moo ëpp xam-xam ñëpp ñun jullit loolu lañ gëm ñu gëm li ko yàlla jox alxuraan bi lépp ñun ñu gëm ko right mais attendez kon lu tax ñu ñuy jàngal ñoom Albert Einstein nee na wala astafurlah Jean-Paul Sartre nee na Albert Camus nee na Victor Hugo nee na mais pourquoi kenn duñu wax Rasulullah sallallahu li mu wax te keroog rek gis ngeen Joe Biden peut-être dafay politique mais lan la cité Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la cité moom la cité ci benn xadiisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la cité moo ngi ci net bi mu ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee na ñun julli di seen suñu yonent bi nee na boo leen gisee lu metti si dëkk na ngeen ko xeex ak seen loxo boo leen ko mënul ngeen xeex ko ak seen làmmiñ boo leen ko mënul ngeen naqarlu ko yéen ku mel ni yéen Thierno Alassane Sall ak sacrifice yi mu leen defal nekkoon ministre bàyyi lépp lu mu doon def pour xeexal leen génne benn livre boo xam ne yéen ni leen di reyee ni leen di exploiter pendant toutes ces années moo nekk ci livre bi loolu moo ci nekk quoi mu leen di wax nan la leen di gars yi di kiyee quoi ngeen le même jour yéen ngeen di organiser nan da ngeen di man ci Thierno Alassane laay dema parce que même jour le 7 mais képp koo xam ni tu es animé de volonté patriotique Thierno Alassane ngay dem seen marché yi ça sert à rien ñaan ngeen bay bëgg a dee duwaaw ngeen bëgg a dee dëkk bi di gën a arrière mais ngeen war a xoolal seen bopp xoolal leen seen bopp chaque jour ngeen doon ay duwaaw dañoo bëgg yàlla mais chaque jour dëkk bi di gën a arrière mais xoolaat leen formule yi nañu waxante dëgg ay marché yi yéen da ngeen waaye suratul hujurat lan la yàlla wax suratul hujurat Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci boppam fàtt naa verset bi côté fin bi yàlla moo ko ne xam naa bu ñëwee wax yu metti yi def naa suratul hujurat la si je me trompe pas bu wax yu metti yi bu ñu la koy wax day metti sa xol Rasulullah sallallahu la ñuy waxal yàlla ne ko détourné toi de loolu yàlla mooy gérer Imam al Mahdi dina ñëw mais ngeen di marche loo xam ne Macron sax est-ce que yéen ngay foog ni Macron ne toog leen déglu wala ñoo xam ne yàlla moo leen réeral et tout bu nekkoon sax dañoo régler suñu problème ba pare priorité lépp réglé nañ ko ok là on est d'accord mais nous avons d'autres priorités yoo xam ne li tax tey ñu yàpp ñu chinois yi la moo tax kenn ñemewul attaquer Bouddha mais ok chinois yi kenn du caricaturer Bouddha ndax chinois yi right américains yi am na seen ngëm-ngëm bi kenn ñeme ko caricaturer mais pourquoi parce que dañoo am ay armes dañoo développé dañoo liggéey ci dunia bi yàlla may leen ñu am loo xam ñu ragal leen ko ñun lépp lu ñëw musiba bu ñëw ñu teg suñu kaw lépp ñëpp parce que ñun ñoo deful dara ci aduna bi qu'est-ce qu'on représente dans cette kii là yéen ustaas yi am ngeen lu leen doy mbubb ak tubéy dem leen ngeen jàngi imaam yi dem leen ngeen jàngi man loolu laay wax ñoom Oustaz Omar Sall dem leen ngeen jàngi ñu Oustaz Alioune Sall dem leen ngeen jàngi xam nga ngeen war a jàngi je vais vous le dire peut-être nag da ngeen naan rappeur bi il est waree mais dama leen di wax dëgg laa leen di wax pourquoi ngeen war a jàngi adduna bi dafa dox ba 2020 ci jamonoy technologie lañ nekk nee nañu 1/8 du Coran 1/8 juróom-ñetti aaya yu nekk benn aaya bi tafakkur lay wax ak tashkil tafakkur mooy lan mooy méditation mooy science tashkil mooy forme ak structure lan mooy forme ak structure moom mooy technologie donc 1/8 du Coran parle de technologie et de science yéen boo leen jàngul technologie ak science noo leen di xamee aaya yooyu noonu la koy tafsiré Oustaz Omar Sall Oustaz Alioune Sall astafurlah jamonoy Omar Sankare mais dégg naa muy def tafsiru surtout najam mais comprendre lu tuuti najam tafsir bi mu ngi naan yonent bi dem gis yàlla mais yàlla waxul yonent bi gis yàlla yonent bi gis Jibril lay wax yonent bi gis Jibril 2 fois yi mu ko gis Jibril sous sa forme angélique
maintenant pourquoi nga war a dem jàngi mooy fa kaana qaaba qawsayni aw adana boo demul en seconde nga def par exemple ay série scientifique premier cours bi ñu ne mesure et incertitude de mesure ok mesure et incertitude gars yi def série scientifique yi xam nga li may wax premier cours bi prof bi day wax dem leen ci tableau bi ngeen mesurer n'est-ce pas mesurer leen tableau bi benn élève Ibrahima Khalil Niang mesurer am 4,2 Fata Mohamed Moustapha a mesuré am 5,4 classe bi ñëpp bu ñu mesuré on remarque que ñëpp bokkuñu lu ñuy mesuré dafay am ay incertitude de mesure leen lépp la ñuy boolee après diviser ko par nombre de élèves yi après ñu soog a am kii n'est-ce pas jàng nañ ko yàlla mu ne fa qaaba qawsayni aw adna mu ne jusqu'à 2 portées d'arc ou plus près encore ou conjonction de coordination ou yàlla kan moo ko gën a xam lu précis mu ñuy jàngal incertitude de mesure mu yéete bi dina dem di gis yàlla naan mu gis yàlla 2 portées d'arc mais comment même nañu xool concept arabe yi ni ñu daan mesurer arabe yi nan lañu daan calculer dañu ñëw ñu ne jànguñu woon amuñu ay ummi lañ dañu ñëw ñu ne ok Souleymane Ibn Abdourahman ok ñaata temps nga war a def pour dem kër Macky Sall ñaata temps la lay durer nga ni ma le temps ma rey nag bi ma rey gëléem bi après ba fees ko ba distribuer yàpp bi ñoom noonu lañu daan calculer arabe yi ok ñoom loolu ñoom amuñu woon xam nga you know ay loolu mooy seen réalité amuñu woon ay calendrier amuñu woon lu bëri right maintenant ces arabes là ah yonent bi buy wax ak ñoom mais dafay wax ni par exemple te loolu du woon bi yonent bi rañaane loolu c'était ci suuf Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu gisee Jibril après Jibril disparaître après mu gis ko ci kaw ci horizon bi dem lay xoole suratul kii فلا أقسم بالغدس الجوار فالليل إذا الصبح إذا أتنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش المكين مطاع ثم وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين fale ولقد رآه بالأفق الأعلى même faral bi mooy ñëw yàlla yonent bi lay wax bi mu gisee Jibril ci forme angélique am moment boobu noonu fan la ko gis mais unité de mesure yi 2 portées d'arc mënuma diire benn flèche bi dem 100 000 kilomètres nit ñëpp adduna bi yëpp bu ñu tiré dafa am benn moyenne boo xam fa la ñu yàlla ne 2 portées ou plus près encore ou ce qui veut dire que c'est pas xam nga pour ñun la yàlla xam na lu précis qu'est-ce que ça signifie moom ñuy poussé à ñu xooli science bi d'abord te Jibril la ñuy wax donc ñoom école yi ñu jàngee foofu la problème bi nekk yan école lañu jàngee nañu xoolaat école yi donc am nañu liggéey on a du pain sur la planche ñoom dañoo war a dem maintenant en 2020 ñu war a dem ak waa université de Dakar ñoom umaam yi dañoo war a toog ak waa université de Dakar ñu am ay master en science ñuy nekk ay docteur dañoo war a toog autour d'une table ñu ubbi alxuraan bi ñu xool ñu jàngandoo ñu xool mu fassirin yi li ñu wax ñu xool kii ñu liggéey ci ah ñun Sénégal en fiqh lan la ñu indi lu bees ci adduna bi en fiqh dama lay wax adduna bi monde bi ñëpp a ngi xalaat ñun Sénégal lan la ñu indi nañu waxante dëgg ñun gëj nañ donc am nañu lu ñu mat mbut boog tubéy balaa ñu fi nekk naan dañu ay marche yoo xam ne kenn faale wuñu nañu xoolaat sa diine bi nañu xool lan la ñu war a xool ci diine bi quoi téere yi laa bëgg nañu ubbiwaat téere yi ñu xool parce que tey jii man mën naa toog wala yéen ngeen toog ngeen voyager fu leen neex ci adduna bi pour jàngi benn téere mais ñu njëkk ña ñoom il fallait ñu voyager xam nga bien que yàlla may na leen nag loolu moom na leer ñu njëkk ña yàlla daf leen may ñu bëri yàlla daf leen may depuis sahaaba yi xam nga on met pas en doute cela mais par rapport technologie bi ñëw boo yeewee tey Ibn Kassir nga ne ko WhatsApp xamul luy WhatsApp ok donc am na ay tajwid yoo leen war a def am na ay kii yoo leen war a def yu bees yoo xam yéen a ko war a gérer nañu waxante dëgg quoi te yàlla tax ok nous avons du pain sur la planche bu ñu defee loolu mooy xeexal rasulillah sallallahu alayhi wa sallam bu ñu ko bëggee xeexal nañu waxante dëgg nañu xool moom lim ñu indi lan la ñu liggéey ci loolu Sénégal dëkk boo xam shirk kese la dëkk boo xam ne lu kenn xamul yi ñi di inventé lu leen neex la ñuy inventé ay Cheikh Ahmadou Bamba wala ay ñoom maam El Hadj Malick dañ leen war a jàngale ci école yi comme ni ñu koy defee parce que ñu naan la résistance pacifique de Cheikh Ahmadou Bamba tant que jàngale wu leen ko du ñu xam te dama waxuma nag jàngale folklore de jàngal de manière académique ngeen ubbi xadis yi ubbi li mu bind ubbi kii ñu xool
xam li ma la man jàng boobu laay wax après ñu bind ñu xam ñoom lan lañ doon def mais ci diggante bi képp ku siiw dañ lay indi légende donc loolu moo war a nekk seen job yéen imam yi foofu ngeen war a liggéey mais kenn du leen dégg ci dara bu Macky Sall di rajaxe waa réew mi kenn du leen dégg ah bu kii ba pare bu ñu kii yonent bi ngeen ni waaw ñun dañuy xeexal yonent bi mais comment man ban yonent ngeen di xeexal ku bëgg xeexal yonent bi na nga sallallahu alayhi wa sallam bi na nga fexe moom li mu ko taxoon na ñëw nga fexe nga xeexal loolu nga défendre loolu nga fexe mu dugg ci bopp nit yi loolu mooy xeex bi ok s'actualiser Omar Diallo il faut s'actualiser waxuñu nag te loolu actualisation wu du ñun suñu genre non non boromi xam-xam yi ñoo koy def du n'importe qui rek mooy jóg toog di wax ci lii dañoo war a def lii dañoo war a changer non non borom xam-xam yi loolu seen job la tu nee ngeen ay borom xam-xam ngeen et tout def leen liggéey bi boo leen toogee ba ñu ñàkk fayda ni ñun ah jànguñu tous toog bay ñeme di wax ak yéen war ngeen poser wu des questions quand même pourquoi parce que tout simplement ñun léegi dañu toog fi ñu toog di wër adduna bi di xam livre bu nekk fu fépp ci adduna bi mën nañ fa dugg léegi def ay recherche loolu mooy la réalité yéen recherche ngeen di def yéen recherche ngeen di def loolu waaye ñun dañuy xeexal kii suba Thierno Alassane Sall dafa am le 7 dafay présenter livre am ok dem leen foofu quoi dem leen foofu ngeen xool lan moo xew ci réew mi ñu mën a xeex loolu bu ñu ko xeexee ñu changer système bi bu ñu changer système bi dinañu mën après kenn dootul ñemeeti bu ñu développé kenn dootul ñemeeti taxaw naan da ngay ŋàññi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kenn dootu ko ñemeeti def ok comme ni ma leen ko waxee sànq fii am na ñu bëri ñoo ngi fi di xeex di kii ñoom imaam yi doo leen dégg ci dara doo leen ci dégg ah comme ay oustaz Omar Sall comme ni ma ko waxee sànq oustaz Alioune Sall plutôt comme ni ma ko waxee sànq oustaz Alioune Sall yow yaa ngi liggéey yow yaa ngi am ay salaire yu dul jeex say daara da nga ciy am xaalis sa émission télé rajo da nga ciy am xaalis ba pare yow da ngay liggéey ak mag Idrissa Seck fi ñuy saaga Idrissa Seck yow foofu nga nekk di liggéey yow foofu ngay liggéey yow tamit duñ la dégg jamais nga wax dara ci Macky Sall ba pare ngeen ni da ngay xeexal yonent bi mais soyons sérieux Cheikh Omar Diagne moom te yow tamit wax naa la keroog Cheikh Omar Diagne bàyyil banaliser le mal loolu mooy sa erreur yow tamit professeur Cheikh Omar Diagne bàyyil banaliser le mal Jacques Attali nous parlons de société secrète franc-maçon yi société secrète la Cheikh Omar Diagne il se cache dans la lumière Cheikh Omar Diagne Jacques Attali bu demee bu ñuy introniser kii Omar Bongo Ali Bongo mu nekk ci avion bi ñu koy interviewer moom en tant que chef franc-maçon yi ñu koy interviewer muy jëm Gabon pour ba pare ñoom ñu commencer filmer la fa xew mais il faut comprendre la réalité il faut comprendre c'est quoi la nouvelle stratégie société secrète dañ daan nëbbatu ñu dem ba léegi bay filmer nëbbatootuñu léegi yow nga leen di dimbali ñoom ci ñu gën a banaliser affaire yi quoi parce que loolu mooy seen plan instant bi loolu mooy seen plan ils font entrer de société secrète mooy lan société secrète c'est clair c'est une société secrète ñëpp xam ne mooy lan société secrète bu commencé jël caméra di filmer di ñu ko balancer ñun mais y a anguille sous roche dañoo bëgg ñuy wax ci ñoom dañoo bëgg ñu banaliser affaire yi parce que c'est une nouvelle stratégie bu ñu adopté te lépp lu ñu xam ci ñoom ñoo ñu ko wax professeur Cheikh Omar Diagne lépp loo wax ci franc-maçon yi ñoom ñoo bëgg nga xam ko ñoom ñoo ko def ci Google ñoom ñoo moom Google ñooy kii suñu président yi lépp ñoom ñoo ko moom fi ñuy waxee nii lépp ñoom ñoo ko contrôlé ñoom li ñu bëgg nga wax ñun ñu xam ko loolu lañ ñu balancé lépp a ngi Google les gens ne nous apprennent absolument rien il suffit nga def les morses là Illuminati you know say les Skull chrétiens yi Amérique chrétiens yi mais liggéey bu doy waar lañ ciy def chrétiens yi ñooy liggéey bi génn nañ secret yëpp ñoom ñoo ko liggéey def ko du jullit yi ñu xam la ñu topp parce que chrétiens yi ñoom Amérique par exemple ñoom ñoo ngi xeex gaañi quoi ñoom ñoo ngi xeex gaañi mooy waa église catholique yeeg ñoo ngi xeex franc-maçon yi moo tax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxoon na ko ñun ak ñoom ñooy àndandoo xeexandoo dajal waxoon na ko mais ñun lan lañ ci def dañu ñëw toog ne way Google waa mais mais Sénégal na waaye jaaf ga bi gëree la de borom xam-xam la nanga mais lépp ngi Google mais problème bi nag mooy ils veulent nous faire avaler la pilule à petite dose plus ñun ñuy wax ci ñoom loolu la ñu bëgg société secrète seen stratégie nga mën a xeexee ak ñoom seen stratégie ngay xeex ak ñoom mais mënoo ñëw nga toog di wax waaye gars yi lii la loolu la ñu bëgg quand même professeur Cheikh Omar Diagne il faut une autre stratégie mooy lan waxoon naa la keroog ni mag ñi daan def créer ay tabou
Sénégal gis ngeen suñu culture dafa am yoo xam ni dañu xam un mal mais dañ ciy noppi ok dañ ciy noppi quoi. Qu'est-ce que je propose Aboubacar Ba quand je dis que mënuñu xeex ouvertement mooy premièrement il faut nit ñi comprendre une réalité ok il faut nga jàng Ibn Siyad histoire Ibn Siyad right ba kenn waay la woon bu nekkoon Médine jamonoy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ah ñu ne ko ñu jàppee ko moom mooy Dajjal mooy l'antichrist ok dañu jàpp ne mooy l'antichrist ñu soupçonné ni moom mooy Rasulullah sallallahu ànd ak Omar pour xooli pour vérifier ci ñi ci meer Omar radiyallahu anhu ne ko yaa Rasulullah kii bàyyil ma décapité ko ma rendi ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ne ko Omar kii bu nekkee moom mooy Dajjal yow mënuloo ko dara du yow yaa koy rey au côté moom da lay rey xam nga bu fekkee ni moom du Dajjal yow di nga rey tu auras tué un innocent damay xooli xadis bi Rasulullah salaam ne ko bu nekkee mooy Dajjal yow mënuloo ko dara te Omar xam ngeen guerrier la mën a xeex yor jaaseem moo tax mu wóolu bopp ne xaaral ma dagg bopp bi ah ñun dañoo gën a jàmbaare Omar donc fi ñu mën a jouer instant bi c'est pas ay jàmm non mooy ñoom seen stratégie il se cache dans la lumière ñun tamit li ñuy def c'est dans la lumière lañ koy def mënuma toog fii en public maanaam nañ def léeg-léeg mais ça sert plus à rien kon donc man damay rejoindre li gars yi def c'est pas des choses qui peuvent se dire en public par exemple ma ñëw suba ma war a ñëw sa gàlle pour attaquer la suba à 2 heures ak benn paaka 108 lay ñëwee bu ma ñëwee damay ubbi bunt bi boo ko ubbee bu bañee ma jël jaasi dóor bunt bi wala damay tëb mur bi bu ma ñëwee ma yërndu après ma wax la fi may jaar yëpp bu ma la ko waxee ça sert plus à rien da ngay toog nga xaar ma du dëgg mais yooyu c'est pas des choses en public deuxièmement dafa am yoo xam ne il faut Jésus moo koy gérer muy Issa ibn Mariam Jésus loolu mooy mission am ak lan ak almalhama ak yooyu ak kan imam al mahdi loolu mooy seen mission ok rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu rañaanee taxaw na moom ak Moussa alayhi salaam ak Ibrahima ak Jésus ñu taxaw ñuy wax ci l'heure au sujet de l'heure jour aduna bi muy jeex Ibrahim xamu ko ñoom ñëpp kenn xamu ko mais après Issa ibn Mariam Jésus mu ne lenn moom xam naa ko xamal nañ ma ko mooy avant heure bi man dama war a delluwaat sur terre pour éliminer ji Masih Dajjal loolu sama mission la donc ñun nan la ñu mën a xeexee mooy ñu xool lan la alxuraan wax lan la xadis yi wax parce que yàlla tamit duñu seetaan nee na solution yaa ngi ci alxuraan bi mais nañu xooli lan la alxuraan wax loolu rek mooy foofu la affaire yëpp nekk léegi nag borom xam-xam yi ñëw expliquer ñu alxuraan nan la ko tegee te alxuraan bu nekkoon ñun ni ñu koy defee noonu la ouvertement nii mais alxuraan du ko nëbb kon parce que alxuraan bi ay versets yu simple ñoo si nekk wala qad yassarna alquran li zikri n'est-ce pas loolu la donc versets yu simple la facile à comprendre moo nekk ci alxuraan bi donc ça signifie tout simplement que affaire bi il faut nga xeex comme ñoom xam nga il faut nga xeex comme ñoom ok léegi nag question d'opinion la ku nekk nu la neex nga ko gisee xam nga ku nekk nu la neex ngay kiyee l'essentiel mooy souvent ñi lay wax ni tu as tout faux seen xam-xam fii la yem duñ la tegal dara dañ la naan tu as tout faux mais duñu teg dara duñu raisonner duñu teg dara jànguñu boo leen di seet dem leen ngeen poser des questions ñaata saar la ñu mémoriser wala ñaata xadis la ñu xam seen xel la ñuy demee kese seen moyen seen logique bopp ok tout le temps et puis ils aiment se faire remarquer parce que tout le temps benn mataan ñi xam nañ ko xaaral ma créer ko comme ça ñi remarqué ma ñun xam nañ stratégie yi bu leen sonal seen bopp duñ leen faale ci yooyu mais li ñuy wax mooy képp ku koy dindi nga tegal ñu xam-xam bu nekkee arrangé nañu dañ koy jël parce que yàlla rek moo xam at the end of the day yàlla rek a xam donc képp ku fi am leneen lu kii boo ko tegee bu duggee ci bopp dañ koy jël xam nga mais li ñu wax ku ko mën a dindi nga dindi ko tamit nga mais objectivement mais Sénégalais dañ ñëw naan la way tu as tout faux te yow doo wax dara mais il faut arrêter quand même jikko Sénégalais boobu il faut ñu arrêter pour revenir marche yi ça sert à rien marche yi ça sert à rien du tout après ma concept tubaab la tubaab yi ñu naan ñoom dañuy xeex ñi di saaga Rasulullah marche seen concept la te chaque fois bu ñu marché ba pare dafa am ñoo xam ñoom ñooy nekk star yi quoi waa jaayef suba de bëgg nañ marche affaire yooyu way marche bi nangam ñoom ñooy star yi quoi ñoom ay star lañu après ñoom ñooy nekk si rajo bi ci télé bi di wax xam nga di kii ñu ne way marche bi réussir na de mais réussir marche bi mooy Macron taxaw ne lii dootuma ko defati mu ne lii dootuma ko defati wala loolu mooy li réussir la mais loo xam ne Macron sax faalewu la
parce que y a un agenda qui est là un programme boo xam ne ñoom il faut ñu jaar ci ñoom buñ ko deful Imam al Mahdi du ñëw ñoom il faut ñu def li ñuy def nii loolu yëpp il faut ñoom ñu def ko buñ ko deful Imam al Mahdi du ñëw donc c'est normal Cheikh Kouyaté bu sonal sa bopp liiruma la ah n'est-ce pas loolu mooy problème bi donc réfléchissons quoi am na yoo d'autres priorités affaire u gaal yi xale yi di dee ci gaal yi lii la ah mais lan la ñuy def nañu marche ci loolu nañu marche ci loolu ah nañu marche ci ñi nga xam dañu ne dàq seen job yi ay yenn leader yi nga xam ne juste parce que dañoo boole Macky Sall ah dañoo boole ñoom seen magu yi ñuy def ñu tax ñu dàq leen seen liggéey mais kenn du marche pour loolu te ñooñu peut-être Sénégal la ñuy xeex la peut-être on ne sait pas yàlla boo xam lu nekk si xol yi du dëgg ah mais li apparent mooy am na yeneen lu ñu mën a changer réew mi ci loolu la ñu war a marche mais doo ñëw Macky Sall lépp lu mu def nga ne nemm toog ah après tubaab yi taxaw fële ñi nga xam ni marionnettiste yi nga xam ne ñoom ñooy téléguidé Macky Sall la marionnette ah ñu def leen ne ngeen da ngeen di marche contre ñooñu mais y a un problème quand même y a un problème ah da ngeen di marche ba sonn lan lay changer non sincèrement non gars yi dañu waxtaan ko marche yi lan lay changer ñaata yoon lañ fi marche mës na changer dara les foofu sont en train d'aller de mal en pis de mal en pis ah de mal en pis chaque jour day gën a bon chaque jour day gën a bon donc lan mooy changer wax naa leen ko keroog exemple keroog bi ba ma leen wax avec télécommande bës nga télé bi changer mais xoolal batterie télécommande bi mën na am batterie yee jeex nga dem uti batterie yu bees mais ça sert à quoi toujours même nit yi ñooy ñëw di manipuler Sénégalais c'est les mêmes personnes ñooy stars yi ñoom ñooy wax ñoom ñooy kii te ñoom benn instant dañoo bëgg caméra trop xam nga ah nañu waxante dëgg ça change absolument rien première marche Rasulullah dafa am lu ko fi indi mooy dañ koy yónni benn lettre Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Rasulillah yi la ñu wax Rasul mooy messager mooy lan koo xam ne dañ ko jox benn message bi mooy priorité gis ngeen surtout Nasr bi message bi jeexee yàlla ne ko nit ñi di ñëw en matière religion bi et tout message boobu la xam ni dafay génn àdduna jeex na mission pare na ci donc message bi moo am solo maintenant ñun message bi gars yi topp ñu message bi benn gars yi ne dafay créer rasul ak gars yi ne non ñun bàyyi dañoo bëgg si yonent bi boo xam naa nag am na ñu bëri kam xam nga wax dëgg yàlla dañoo bëgg yonent bi c'est clair am na ñu bëri ñu bëgg yonent bi waaw mais ay xamuñu quoi xamuñu nag bu doon seen sago nga xam on comprend surtout ci côté public bi quoi xam nga parce que da ngay gis grand théâtre bi Tafsir Abdourahmane Gaye di kii gars yi di jooy foofu c'était pas de la blague gars yi dëggantaan dafa am lu ñu yëgoon moo tax ñuy jooy ñuy daanu noonu am nañu yëg-yëg xam nga Sénégal moom noonu la demee boo ko jaayee léegi nag il suffit juste nga teg ko ci yoon nga jox ko la bonne information loolu kese la soxla ah Sénégalais bu doon beneen dëkk taal nañ dëkk bi jeex na il est trop passif ah nañu waxante dëgg donc gars yi nekk ci kanam nii ñoom Oustaz Alioune Sall ak seen groupe bi imam yi dem leen ngeen jàngiwaat man loolu laa leen di wax dem leen ngeen jàngi léegi nag lu Alxuraan bi wax ci technologie ak science parce que adduna bi tey jii bu yàlla doon yónni yonent tey bu doon yónni yonent dafa yónni Moussa Égypte jamono boo xam luxus boo fa xewoon ok luxus moo fa xewoon mu ñëw yónni yonent boo xam day yor bantam sànni mu soppali ko ay jaan mu yónni Issa ibn Mariam Jésus jamono boo xam ni médecine moo àgg médecine waa bani Israël médecine foofu médecin yi ñoo doon star yi muy yónni Issa ibn Mariam muy doxloo ci permission Allah ñi nga xam ne dañoo judduwaale lafañ ñu judduwaale kii ñu judduwaale gumba mu leen di gisloo ci kàttanu yàlla avec la permission d'Allah noonu nag Rasulullah sallam mooy dernier prophète loolu dafa leer dernier messager prophète mais tey ji comme moom ni mu waxee bu beneen yoon doo am Omar lay nekk xam nga noonu laay waxee quoi mooy tey bu nekkoon yàlla dafay yónni beneen yonent boobu kenn du ko gën a ay technologie parce que technologie moo àgg ci adduna bi mooy technologie la ñi yor technologie bi tey ñoo dominer adduna bi yàlla nag kooku nag dina ñëw def ay dugg ci ay algèbre de boule ak ay programmation ay algorithme def fi ay algorithme yu doy waar yoo xam ni mais adduna bi ñëppay naan mais kii nan la def bu nekkee hacké moom mën na ñëw hacké avec la permission d'Allah dina hacké dina def yu doy waar mais parce que te moom du ko defee ci xam-xam danaan li Allah moom a ko jàngal léegi nag ñun nan lañuy ñëwee tey ji alxuraan bi technologie nekk ci alxuraan bi ay aaya di wax ci parce que sénégalais ñëpp a ko wax nee nañ lépp a ngi ci alxuraan imaam yi oustaz yi koo ci waxal mu ne la non alxuraan bi lépp a ngi ci biir alxuraan mais bu nekk lépp ci alxuraan technologie moo ngi ci te yow xamoo dara ci technologie ba pare nga di yaay jàngalee alxuraan mais kon am na loo xam yow mënoo ko jàngal nit ñi
bu nekkee jàngoo mat x au carré moins 1 égale 0 x égale moins 1 x au carré plus 1 égale 0 x égale moins 1 waree ba boo xamul nombre c'est des nombres c'est l'ensemble c'est des nombres complexes foofu nga i au carré ak i xamoo ko nan ngay ñëwee da ngay yem foofu da nga naan non y a pas de solution foofu ngay yem alors que affaire passé na foofu donc loolu mooy suñu problème xam nga y a des imams corrompus yi am na ñuy foowee diine bi gars yi chaque instant bës ak babs dañu bëgg nekk au devant de la scène bëgg nekk ay star et tout mais booy nekk star dañu nekk star ci xeex Macky Sall nañu nekk star imam bu ci am fit imam bu ci bëgg a kii nañu taxaw ci xeex Macky Sall bi nga musiba bi yëpp moom moo ko fi indi tubaab yooyu ngeen di wax noonu Macky Sall mooy di ñi saaga yonent bi Macky Sall mooy di représenté biir Sénégal moom mooy seen représentant biir Sénégal donc yéen da ngeen a bëgg marche ka leen ñu xeex Macky Sall comme ça ñun ñii ñoom Matar ñun ancien rappeurs yi ñu mën a noppi parce que lii du suñu job yéen seen job la yéenay borom xam-xam yi ngeen ni comme boo leen ko defee rek ñun dinañ noppi boo leen demee ba ñun ñuy wax ngeen war a poser seen bopp ay question imam ngeen war a poser seen bopp ay question y a un problème quelque part ñu ñàkk solo ñi bu ñu ñemee bay ñeme wax léegi da ngay toog ku nekk léegi ñeme nga wax léegi ku nekk ñeme nga wax léegi sax ñiy wax sax Google waa Google par exemple sama genre yi ñoom sax léegi la ñuy gën a dégg sax que ñi nga xam ne ñoom dañoo demoon Arabie Saoudite jàngi wala Égypte jàngi wala ñoom ngay parce que lan la affaire de déclaration incendiaire la da ngay xool tànn li nga xam ne day incendiaire nga dóor ko yaay nekk star waa jaayef ay mais loolu mooy dëkk bi loolu mooy dëgg bi bu nekkee dëgg rek la ñuy wax quoi xam nga ñun waruñu wax nañu waxante raay moment bi gars yi demee jàngi ay alxuraan ak yooyu jàngi diine ñun ñoo ngi woon fii di raba ay rappeurs la ñu woon peut-être benn saa suñu diine la ñu jéem a rattrapé wu jéem a gëstu jéem a kii mais ñi jàngi woon ñoo war a gérer affaire bi nañu waxante dëgg mais boo leen ñëwee rappeurs yooyu ñëw def parce que yéen a démissionné la nature a horreur du vide lii seen place la yéen a ko war a def yéen a war a taxaw ne Macky Sall lii ay fen la yéen a war a taxaw ngeen xeex ci loolu dëkk bi changé xool leen xale yi ni ñuy deewee ci géej xalaat seen yaram du daw nan ngeen mën a marché te xale yaa ngi dee ci géej gi soyons sérieux imam les oulémas vos associations mën leen sax juboo seen biir déjà mën leen sax juboo mën leen sax fexe ba juboo seen biir balaa ngeen di juboo rek ñu attaqué kii ñu attaqué rasulullah ku nekk naan way maa la gën a bëgg rasulullah waaw suñu yonent bi nangam yàlla waxu leen li ngeen def ni yàlla waxu leen ko fenn binduñu ko fenn yàlla waxul kenn dañu fajee marche mësul am ci histoire islam marche concept marche amul ci histoire islam loolu affaire tubaab la nañu waxante dëgg wala yéen tubaab yi ngeen bëgg sensibiliser ci islam tubaab yi ñoom li ñu yor ci ay xam-xam dama leen di wax lii Amérique li fi nekk ci boromi xam-xam bu jeex ñoo xam ne xam nga la mooy seen différence yéen ak ñooñu dama leen di wax yéen imam Sénégal yéen laay wax la déglu leen ma bu baax xam nga la moo tax boo leen taxawee ci kanamu ku mel ni Zakir Naik indo la ku mel ni boo leen taxawee ci kanam xam nga tax ngeen di am problème parce que docteur hôpital la medical doctor la waxuma la docteur en hôpital docteur la day fajaate comme docteur yi nekk Sénégal da ngeen a tombé ci benn piège boo xam ni dafa grave colonisation moo fa indi mooy ñaari doo leen ko boole da ngeen di yéen li ngeen war a marche mooy lu tax sànq ma ne leen fexe leen rasulullah ñu koy jàngale ci école bi ci école Sénégal ñu fay jàngale biographie parce que loolu lan lay indi day tax ñu comprendre que léegi xale yi di ñëw génération yii di ñëw buñ ci bëggee génn nañu fexe ni ñu amee ay master ñaari master université Cheikh Anta Diop nañu amee noonu ay master en diine nañu amee noonu master Égypte nañu amee noonu master Al Azhar nañu fay xale yi réussir ci ñaari école yi tey jii boo leen xool ñi nekk Amérique xam ngeen baax li ma leen wax tey ñi fiy wax ñëpp tey nekk ay boromi xam-xam tey di wax muy dugg sa maayen ñi nga xam dañu wax de manière académique lañ lay tojal li xew France je dis li xew France ni ñoom bu ñu waxee mais de manière académique amul ay émotion non de manière académique lañ la koy xamul lu tax loolu seen cerveau moo tàmmoon liggéey boobu bu yàgg mooy ay psychologue lañu ñii ay sociologue lañu ñii ay ingénieur en lii lañu ñu mel ñii ay ingénieur en la ñii ay docteur lañu en même temps nekkat ay imam loolu rek mooy différent donc ñun dañoo war a yeewu affaire boo nekkee imam kese a jàng Alxuraan kese jamono ji doo ci génn boo jàngee école kese tamit école française kese doo ci génn nañu fexe piège bi mooy ñu boole ñaar yi ñoo war a ànd tant que àndul duñ ci génn parce que nguur gi ñële rek ñoo koy ñi jàng ñi génnee école française ñoom rek ñooy yor nguur gi ñoom ñooy gérer nguur gi
ñoom ñooy diriger ñoom Macky Sall ak